Jesus and me for the boy, Kajali Dabon, Abdul Becca son of wow, Bail Sally Dulugo, Abdul Becca son of Lagal Dadon Law, Bail Sally Dulugo, I felt in that ladder, Modern Lorangio, Wakin Bamoy Lacola. شيخ الخليفة بداية راجل جمال
ma ñëw ba sa baat bokk ci baat yi gën a kawe maa ngi ñaan bés bu la dee dëkkalee ba ñu rob la wan la gannaaw ba fa yeewoo nar a jaaxle yàlla nga xippi jàkkaarloog Sayyiduna Muhammad ana ñu bëgg bàyyi bu ñun ñëpp nañu zikkar la ilaha illallah ko tànk bi yëpp wax ndeysaan wow leen buur wax leen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ndeysaan waaw leen góor wax leen subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah Allahu akbar ndeysaan wow leen buur ana soppe baay buur def leen ni ba nu màggal Cheikhina Cheikh Abi Muhammad jaar la mu doon baayam ci gàttal la baayam def ca baatin nga bayre na tànk yooya ca zaahir ba mu demee Mali moom baay tuub loo ña fa doon jaamu ay xërëm tabax fa jumaa ci jàkka dellu si Sénégal jënd dëkk baayam dem ba Saalum ca Saragati fa maam xoox ya daan gambe fa la bay def jumaa ja ana soppay Cheikhina Cheikh Abi Muhammad bu ma saana woote ba nit ña ñëw baay daana wax naan na ngeen saxoo baatu laa ilaha illallah na ngeen saxoo bëgg Muhammadu Rasulullah moo tax man itam su ma koy way ngeen dégg may zikkar di toppandoo zikkar booba ca yooyu jamono moo tax ngeen dégg may woote naan Njaasaan woote naan wax leen
Chegou